gurun sopp farok tv jarna kam sen liggey rafetna yalna jëm kanam ko am tam woko wala ko firas wala arsiara sabisi jëm kanam assalamu alaykum yen wa grup sopp farok xamna ci sene ne len ziaral len di len ñaanal jamm di sak sen ñaan di wax ne tay nak la alarba di ben fan ci wéru mois de mars ñu ñëw fi tay ci jamata ba ñëw ci gamu gi nga xamne sak ané ñi def ko fi kiko amal nak di Seigne Modou Mustapha Ndaw ñi taxaw ak ben jëwriñ jo xamne nak mo yoré walu wañu walu mbeyen mbeyen yeek yoyu dal ñu bokoy laaj Seigne bi tour bi nak la na def sant yalla bu baax Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé tay ñu ngi ñëw fi fekk fi ay mbana yu bëri yo xamne ni ñu ko fi tek ak soble sék yi nga xamne dal mbeyen mbeyen mom mom rek moy seen liggéey ñu bëgg xam nak tay naka ngeen programme bi ci bis bi ci walu mbane yi tay bo ñu ko doon wax ñaata mbane ngeen fi bakkel tok bu de nak ñaata nak ngeen fi lor pour lepp pour bis bi la ak berndel gani loñu ci mëna wax waaw ko seen ñu ko ngi wax deug la mbane yi duñ ci programme moy walu agni legi ñu ngi programme hon joom ñaari mbane waye fu tolu ni juroom ben moy yu tikogum juroom ñaaral bi mom juroom guñu am banam waye luñ ci togo lu mbeuri beuri sax xeb ñen ko pour teral suñu gan rek nda ñu dara ñoro ñu moy Alhaji Omar Ndaw rek mo ñu ñor lepp lo xamne mbiram Alhaji Omar rek la dañ ci dem ba jox tak ci lolu nak gnaaw lolu nak nak dañ ñu xaray ñaar pour berndel ko ay suñu gan teral leen ci xeb ñen ko nak ku wax gam ne berne gis nañ nga ne li ngeen lor fi ci nak dol na ci ñaar ak juroom benn mbana yo pour mbeyen mbeyen ye gan yi nga xamne ñoo fi ñew tay mo ñu doon wax bu fekke yeen da ngeen di am dimbal ci gamu gi ak li nga xamne seen rek rek la ci gamu gi nga xamne tay bu ngeen ko doon joytu pour ñu jappale leen ci da nga naan li ak li buñ ko amon mu gëna bax lool lan lay doon waaw do te tam ba te moy walu ñukki rek manam mom bu ñu am lo xamne ni ci mbiram gamu gi la tousu dañ ci am ay rek rek manam tay dina demé ni ko walu nak ak walu xaliss yépp ku ñu ci man ti dimbalé pour lo xamni da ñin luñ def ci mbiram daaru rek xéb ñen ko xañ na nak dañ da am ci yéné waye nak amna fo dañ fa ag ci carte dañ ko bëgg waye man man bi da fa yegg légui nak ci ko lu rek bay tay mbokk julit yi ñi ngi ñaax nit ñi do adam la lu ci nit mëna am rek jappalé ñu ci rek lo xamni ci mbiram yalla mbiram daaru salaam la rek luñ ci nit dimbalé jël ñen ko ñun nak xébuñ kenn gëdduñ kenn kenn kuñ gis jappé né la suñ bop yow ya ñin ñin ñoy yow rawat na suñ way lek len ñi ñu melni Tamsir Mbay ak Halim Mbay mi ak Modou Tiaré Mbay ak ñom Sélé Mbay ñop ci bis bi ñom japp né né bis bi ñom ñoko mom ñoy way lek len ñin ñom ñu wa taba ñu ñoy organisé bis bi sax mais ma la xam sa né ñi ñe walu taba way lek len la presque walu berndi ligi ñep ñom ñoko ba té ñu ngi sé sante bu baax jëri jëf jama gaajo ku ne xamna ne dekk wa daru salam la muy dekk bo xamne xamna lum neew neew daayira yi mom bari na fi takku na fi ci yop ci keur daru salam seen digënté ak daayira yoyu ndax bu ngeen xewlé da ngeen ñew japp ci bis bi wala dé inshallah fi moy daara naylo to moy daara to ki nagalati han mutabina fi lay waay bepp daara bu nekk ci dekk bi mu won bu neex ya dañ tew ci daayira lek leen danen tew daayira keur mat danen tew daayira linjan danen tew daayira yasin kay danen tew daayira sare ke fafu jukku danen tew daayira jomu so gu mak ñep dañ tew dekk bi mom moy dekk bo xamne kep ko xamne xewal nga rek ñep xewal man la dik ne ñi ñom ño organiser parce que kenn ku ne da nga ñew ne man nako mom ñep kenn ku nek lo am rek ñep ko bok ma buñ la waxone ki mo dekk fi ki dekk fi man la koy xam lolu ñu jaxasse bokk programme la wa lolu man nañ ko séré ndax légui rek ñi ngi gisé goor gi mu do wax na ñeneen mbokk daayira mi def nañ fi lo xamne ba muy jamba sax ne mom xeyna ñi def amna luñ leen lebalon waye leen leen fay fay nañ leen ba wiss leen kon day deggal li nga wax rek deggal ak kon señ bi ñu ngi lay jaajeufal ñi xaar ba ci kanar ak ba yefi ñor xamna mbeyen mbeyen yek yoyu kon bu ko defé wa jeñu wa yow ana Assalamualaikum groupe sopp faro xamna ci sene ne len ziaré len di len wax ne tay nak ñewati nañ fi ci jamo gaajo rek muy gamu gi nga xamne ñu ko fi amal di gamu go xamne Seigne Modou Mustapha Ndaw di taw ci
Alhaji Mansour ndaw moko fi def di wax ne sax mo mag ci seti borom daru yi daaira bi nak kiko organiser di daaira du mutahabin billahi njit la di kaasise tay nak ñi ñewon fi ci jamaga ya tay de alarba de ben fan ci mois de mars ñi taxaw ak ben jigen bo xamne mo jité wañ wi ci walu jigen ñi wax nañu goor ñi ñuy bëgg jël kenn ci jigen ñi diko laay rek xilatam ci wañ wi nga xamne ni mom moko jité ak gamu gi ah soxna ci tour bi nagala atta cisse wa tour bi de neena ñi gis na ñew nañ fi nak ci wañ wi ci affaireu mbeyen mbeyen xamna tay mom ku dëkk ci dëkk mbeyen mbeyen fekk fi ay mbana mom da nga xamne problème amna fi legi mbeyen mbeyen ni mom xamna ñepp fi lañ jëm ci tay ci jamata ba legi naka la ngeen doxale naka ngeen doxale gamu gi ak mbana yi ma gis nga xamne mbeyen mbeyen fu ko gis ñew lan nga ñi ci yow assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu kenn ku ne touram ak santam di nuyu ñi nga xamne ñi ngi ci naaj bi di nuyu jank bi di nuyu xale goor yi nga xamne ñi ngi ci walu wi di nuyu ñi nga xamne ñi ngi ci walu bass bi di nuyu ñi taxaw ñok kilifa diine yeek ñi fi tew yeb ñi ngi leen di nuyu di leen xamal na ñun wa jama taba gamagu mag lañ xam gamagu maga lañ xam gamagi nak jama taba ñoppako mom way fu mu haduna bi ñoko mom ndax gamog ñopp la ñi sé ho nak kep ko xamne yaang ci haduna bi rek ñi leen ho di ho wa pakala dañ contant ci li torop ndax bañ ko dara xam ak tay gis nañ leen tay kon contant nañ di leen sante yeen ñop di leen gëreum gamo gi nak bokku xol hand jubo bokku doole lo rek lañ ko duggé na jégg ji hand bokku fas fas bokku jom bokku takutu bokku liggéey bi li rek lañ duggé gamo gi nak jam ak salam rek lañ ci bëgg yalla na ci yalla def jam yalna da suñu jiglay yalna da suñu kubbe kay kep ko xamne def nga fi deureum ling fi def ren bala diwen yalna nga def luko hop contane ñap di sante suñu bokki lek len ñi nak japp nañ ci mbir mi torop xamul goor xamul jigen ñopangi taxaw wa jama gaajo ñopangi taxaw takkayo rek pour gam gi sante nañ len ñom ñop sante nañ len tam sir gën nañ seen taxaway jigen ñi gën nañ seen taxaway contane nañ ñun ñop xale yaxara gin nañ sen taxaway contane nañ ma nga sante dekk bi yeb di sante wa lek len di sante wa jama gaajo di sante wa taba contane nañ bu baax yal nañ tambali ci bismillahir rahmanir rahim hagale ci alhamdulillahi rabbil alamin wa taxawal pare guñ dama deg ra ngeen nan lek len ah wa lek len daaira la wala wa lek len kon de gamu gi problème am na bi rek gette nga fa miaw mi ni rek lañuy tajé bo xamé ciéré lek bo xamul ciéré lek mo tax ñu lek leen wa lool mom daaira be ko tuddu wala koñ ba ko tuddu dekk ba ko tuddu dekk ba tuddu lek leen nga xamné ño sembu lek leen lek rek lañ acc kaajalé huñ bo diké rek lek miaw ma nga tajé ciéré jangé tajé oro rek nuy sant mbay lay sant mbay ha wa légui lek len mom ñep tew nañ fum ne ñep tew nañ ñep ñew nañ amul ku ne xamul ma kon baana yene ko deg yeen ñi nga xamne yene setan waaw jama gaajo nak amna koñ buñ fi wax lek len waaw ay mbeyen mbeyen lañ waaw mbeyen mbeyen ci ci de yeleen éviter nak muy daairata mutabin billah éviter nañ wa lek len ñew nañ kon nak ngeen xaar wa lek len ba xam du ñoy def ak ciébi ak nag yi ñu fi ray ni ñep ñew nañ and ak seen doole ñep ñew nañ wa jama gaajo tew nañ hand ak seen doole wa jam gan tew nañ hand ak seen doole wa kan ma tew nañ hand ak seen doole fekkel ci wa taba contane nañ ñun dañ contane sax ba xamu lu ñe wax yalla yalla contane amin ya rabbal bis bi yalla gëna jëm kaw yalla nañ jekki ba daane fi ay gëlem ay nak sa koy lepp mat yalla yalla matal yalla ay matal yalla yalla matal amin ya rabbal njabot gi ne ci xal bi ñop ñew liñ man ren yalla nañ man dewe lu ko hop ñop ñew nañ ku ci ñew rek tak tak la way ñop ñew nañ jerejeuf señat sañu ci atta ci sa waji rafet na lol su ko defé gaay ñu ngay dem duggaat ci biir rek ak yenen waxtaan yo xane dañ leen ko defal ci biir groupe sop farox amma ci sene ene leen ziaré leen di leen ñaanal jaamu di sakku seen ñaan bu baax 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 tay nak ñu ngi fi ci jama gaajo ci quartier bu ñu wax jama taba tay la seen gamu gi di alarba tolok ben fan ci mois de mars su ko defé ñi ñew nak taxaw ak ki nga xamne moy soxna khadi khadi cité nga xamne mo jité daaira bi waye ñu bari xamnañ ko ndax daaw ñu won nañ fi mu jangon fi jang yu neex ci yawaqit ñi gis ne daaira bi mu ngi tuddu daairatu mutahabin fillahi njil li ci goor ñi di wa keba cisse ñi gis khadijatu nak mo jité jigen ñi khadijatu suñu liñ lay ñëk laaj ci daaira bi rek
moy daaira bi kagn nga don president bi ak ndax mi ngi ko jité yomuna wala yom waxal mo amé ci sé ñi ngi lay fay do ko dik di nuyu mbolami fi tew yépp di nuyu sama bay oustaz keba ndax luñu nekk ni bo yebone ci mom la dalo do ko dik nak ci walu daaira bi daaira bi dé bañu ko commencé yag na yagut dañu tok ñu commencé serigne modou da fi dik modou ndaw su ñewé ñi programme di dem diko siara ji jang yi dafa ñëk ci waccem kamil ba fi mi yex ni buñ wacce kamil ba paré ñu jërojo bi ñu jox ñi ñi barkelu ci ñi dem bam yag légi ci la doko dik mëna xaaral man ma taray dal ma jëm ya waxit bi do ci jang dal wa ma commencé jël téré bi jang ci loolu lañ commencé loolu la dooré wa kañ ngeen ko ñëk jox modou ndaw mu commencé ko jang ya waxit fi nga xamné tay dañ nan modou ndaw gamu jamaga man mom daw ñu na fi waye ndax lu jitu daw modou ndaw ñëw na fi wala daw la ko sokk dëgg man daw jéek le fi daw jéek wa da ko commencé war ren moy 3ème édition ci gamu gi yow ya jité daaira bi jigen ñu ñoo dajé fal la wala dañ xol xamne yow mi sa pass pass reyna ci daaira bi rek ñu jox la ko wala gaay ñoo dajalo ne nañ jital qadisi gaay dañu xor rek gis sama pass pass mu doy len ñi jital ma biñ ko jité ak legi yow ndax yom mo na wala yom yom bu na mom yom la waaw parce que boy mbolam mom boko boté mom da nga gis lu nekk wa yu bari dang comme que dañ la jital rek da ngay jankuante ak mom di fexé di nax xalé yi di len jubanté pour ñi mëna and ñi mëna nekk ben ci daaira bi légui daaira ku ne xamna né cotisation ak liggéey mo koy doxal yeen lool naka ngeen ci doxalé da ngay ni dem liggéey wala da ngay ni def cotisation vers nangam wala nang ngay ni doxalé dal ba mëna dajalé xalé ndax daaira mënul ñak lool ñun wa daaira bi mom lepp lañu def dañu liggéey dañé cotisation yoy yep lañuy def ñi ñew fi daw nga jang fi yawaqir yi neex yawaqir yoy mom kan mo la ko jangal téré bi kan mo la ko jangal ndax da ngeen di dajé diko jang wala da ngeen don dem di jël darsu wala ci dajé di jangantou ni rek ci ngeen ko don def wala da nga tok jang ko karam dañ daan dem di jël darsu ci oustaz kebar mi légui nak amna yu xamné ni man makoy jangal sama bop légui fi ni buñ démé bané jang yi ñu ngi ñew ñi def daaira ñu no xalé jigéen yépp ak siñuy bay ñu tok ñu commencé jang daay ñu répété ko waaw manam tay dal lepp lo xamné ni war ngeen ko jang da ngeen di dajé bu gamu ngi djublu sé da ngeen di dajé def répétition manam xamné tay thème bi ci lañ bëgg jang wala buntu bi ngeen répété ko ba moko bu gaay ñëwé ngeen wëyel leen waaw non lay démé non lay démé tax man nga ñoo ñamal tay ci li ngeen répété ci gamu ak ren gi ni ma li ngeen ci répété man nga koy ñam ñamal ñi ci légui bala ngoon inshallah ñu xaar la ci dess ba ngoon Wah, ayo bismillah. Alhamdulillah si tabdiliya lau ada ya wahiti ya aku ya lau. Ado kaya rabbi bismin jamin hazanin fastajibi dahwa tirabi yalau Wala usir furun lisa tin sanun hajabun jamias makawa losa fiyalau Ya basamiyan wa mustaqan fa surakal murtajilan alaman lisati yalau kabe sam se ya raman basiqatan wa bil kawakibi ya qim yalau
Reiso asmahira bin waidin samadin wajamia nura yalaw yalaw kabe samse ya rahmanu basiqatan wabil kawakibi ya rahmu laisal mudafan wala wasfan liu dati ya waidun madu kudus ya law. Okay, jeri jef yene deg li nga xamne tay daaira mutabina fillah ngon li lañ len wara presenter dañ len don ci don ñamal tout rek ak seen njit nga xamne moy khadjatu sise di len xamal nak jama gaajo mom ku ne xamna ne man mom yag na dox dem fu nek ci kat ala yoma ndaw waye daaira buy jang yawaqit mom ci jigen jama gaajo rek lako yalla mayagum ñi ngi ñaan nak mu law yegg ci yenen keri ndax daaw ñew na fi ñep dama laaj ñi fan lañ nek xamna ñu ngi leen ñaanal rek yalla def leen mak may leen jobor yu goor ak gu jigen ñi ci amagu dekkal ñu am ko ñi ci am jeuker yalla may leen jobor gu goor ak gu jigen daayira bi yalla yok ko def leen mak bu borom daru ci barkala yow da kon xamna ba ngor rek inshallah sa kaddu yu mujj rek sama kaddu yu mujj ma ngi mujjé ci suñu serigne Alhaji Omar Ndaw ndax kep ko xamne duggu nga ci mom faaw rek bo dege ya xit bu mom sa xol dana fess man lol motax moma gëna dolé duggal sax ya xit bi sa buma dégé koy jang fuma mëna nek dana gënë da ko dugg lol mo gëna wara dolé tax ma jël téré bi mané dama koy jang ñi ngi ñaan yalla rek khalifa bi yalla yagal ko siñ kanam dëgeural taxaway bi barké salatu fatih kon nak señ modou mi di fi ñëwit yalla yalla wëral yaramam yok ak leram deugal taxaway bi jangi yalla yok ko ba ca kaw gëna yok mbolam barkel ko dara jaay rasulullah jeri jeuf kon gaay li leen jëlale won fi xamna ba ci karam rek inshallah ba benen yoon inshallah jeri ngeen jeuf en wa groupe sop farokh am ma ci seenay na leen ziaré leen baye ni am jamm bu baakha baakha baax di leen wax ne tay nak ñu ngi fi ci jama gaajo tay de alarba de ben fan ci mois de mars gamu gi nga xamne ñu ngi koy def fi nak modou mohammed mustapha ndaw diko fi def diko defal dairatu mutabina fillah bu jama taba daire bobu nak seen jitt di keba sisse mo am benen jigen jo xamne mo ngi fi ñukoy wax fatou sisse nek fele dekk fele ca gambi suñ ci alaaji ñew fi ci gamu gi nga xamne ni at bu jot mu ñew fi indi halalam ak talibem andi fi alal ju bare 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 lutax moy guddig rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye ku ne xamne nit ku def ci yow xam xam dona sa serigne da nga am sawko bo xamne dang koy am ci mom yalla dogal nak mom oustaz kiasi se bok ci ñi nga xamne dafa def xam xam ci ñom ba taxna bu programme yi melni amé rek mu ñew tew soxna fatou ñu ngi lay neuy dele ci yalla man lay fay di la sante di la gërem dim be am mbekté ak contenté ci yow di la ñaanal yalla yalla suñu borom bi taxawula yalla fay la sa ciono yalla bo la ñu fi yagal ñu ñepp tewé nañ gamu ren yan nañ ko tewé bu diwen ba jamm te diwen gëlon ñi ren di ci contant da gam gi suma bay moko mom mo fi sampon dara bi man ci suma dara bay la doon jangé fi la jangé alquran ba bi oustaz keba jangé ba ñew mu yegg suma baye kët dara bi jox ko oustaz keba moma jangal ma jéxal alquran kéra bi may wacc xay suuf kene lañ ma maye dama tak may ma am jëkkeur may jang ba jéxal xal ko bi sëriñ ma dako muur mo dem sey légui na yalla def na fu ne jimbala la doon sey waye légui ma nga séré ko nda fofu la ubi dara fofu la amé dara itam dara ba na oustaz keba mo nek mudir ba man dama fa nek di jangale oustaz keba dara am la nit ki nak bu la jangale xam xam mo nek sa sëriñ kon melni ni ñun tay oustaz keba mo nek suñu sëriñ na kala jangal ta xamal basim mi mara man la koy fay yalla rek mo am fayam te oustaz keba sant nako geureum nako taxawonama taxawaya bay taxawonama taxawaya rak taxawo taxawaya taxawaya mak taxawaya taxawaya doy bay taxawonama taxawaya doy ndey man ko sant di diko geureum ndax alquran bima xam ba ko jangale sere kunda oustaz keba ci mo mako sol reeruma mom ci ben mbir xale la wa terawut yeg na ci jamono ju nek tuddé na ma dom ta amul len lo xamné luma ko défal ci suma mbax la waye mom ak mbaxam mot ak bëgg yalla am
ak bëgg yoonent bi ak top diinam top kilifam motax mu tuddé ma dom lool ma ngi ko sé sante diko gëreum di siaré suma yaay nga xamné ñing fi nekk ak ñom di suma yaay fam tafana di siaré suma yaay jigol sisé di siaré suma yaay penda sisé itam ak suma bajjan gay sisé di nuyu suma bay Omar Hamina sisé ak suma bay Musa Hamina sisé ak suma bay Samba sisé yi nga xamné ñom lañu fi yalla bayal fu ne ñoo fi nekk suñu bay di nuyu suma bajjan Fana Mbay mom itam xamna né mom tankam mo jaram moko jibout wa konté mo ci place bi mom itam faté wuñ ko ñu ko ñaanal di nuyu suma bo doomi bay fi yépp family bi contane na ci daayira bi ñu tuddé ko mutahabina fillah si ñun la nekkon ma ñun ñoo nekkon njiti daayira bi muy man ak jessice ak fana sisé ñoko xamé hon bu yalla défé nak ñu man ma génn man dem sey jessice na ci dëkk bi do sey mok fana sisé ñu yoré hanté fi di dimbalante ak ñom xadi ak ñom jémé yin ak seen rak yépp ndax mënuma leen dem suma limi leena joom kon daayira bi su fe dem ba tayen bi ñun ñoko fe sosone ñoko commencé won oustaz ki wala ñoko jangal guddu bu nek kon nak lolu suñu dié ba ndaw fi amna ci mbikti ak contanté kamel bi jang daayira bi ci kër gi lañ ko daan jangé té lañ doon ñaan yalla défal nañ ko yokuna bañ dem nañ ci pinch mi ma sha Allah li sante yalla ci la bok kon na amu dem lo xamna ñu koy réccu lepp lu fi way férément ak lu fi way def yalla yalla outalal lu ko hëpp bala ndigen diwéné yalla nañ féké ciaré diwén ba té bu kenn manki ci baraka sayyidina mo sallallahu alaihi wasallam gërem na ndaw yi nga xamne ñoy daayira mutahabbina fillah dëre gërem na ndaw yi nga xamne ño nekk jama fi jama taw fi ndax am nañ pass pass am nañ taxaway te wax dëgg yalla seen taxaway rafet na yit muy ci daayira bi muy ci gamo gi muy ci jakka ji fuñ fu wax rek gaay am nañ ci mbekt ak contante lool mo wax dëgg yalla contane na ci bu baax ma lay sante de len da gërem ñom ñep de la gërem yow mi nga xamne yow borom rajo bi wa yalla deugal sa taxaway fajal la sa choono su barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jeri jeuf soxna fatou sidé ñi gis ne wax nga fi lu am solo ñi gis ne yow da ngay tassare xam xam nek gambie yore fa dara jo xamne de gëna car masallah elef yi bari na te nak kep ku ñew ci jang fu ñu tagge rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakana moy wasare mbiru sayidina muhammad ak alquran yalla ji ak hadith yonent bi kon duñ ñew ba fi dalal la te duñ la laaj ci dara joju nga xamne yaang koy jangale yow naka nga koy doxale internat la manam jang wacc ñibi la wala jang dara ji la yo xamne dafa am bërepp bopam bo xamne da ngay tok yor fa say élève jangal leen bañ mokal nit ñi di fay par nangam wala wacc ñibi la lool ñu ngi la koy laaj waaw amna ci mbekté ak contante bu baax dara ji koy moné internat la ba tay tam dañ ko bolé wante yépp ndax ma nga am ñu xamne dañ issé ci dara ja suñu wacce ci kër ga lañ yoré fa lañ nek ma lañ yoré amna ñu xamne dañ wacce itam ñibi ci seen kër baye ñi nga xamne nak dañ fa issé di jangalé ñoy ñom suñu sumay bokk lañ ñoo ékkal seen doom dik jox ma lañ ñi jang ci dara ja ñoy ñom lajul leen ben fay xam xam lañ bëgg seen doomi inshallah dañ lañ ko fa def ñi ñi ci dess itam dañ jangale wacce di ñibi seen kër baye su wër bi dé ñu jaal bu ko fay ñi ñu tam ñu am lu nga xamne dinañ ko mëna jëndé suñu ataya ak suñu ak ñu jàngalé ndax ma nga jël ñaari oustaz yo xamne ñu fa nekk yu may ak man dara ji nekk na fu ne ñaar témeri xalé ak juroom ñett waaw ko ébon ñett témeri yu manki ñaari nit mom la dara ji nekk am nañ fa ñetti classe bobu nonu dara jollu ben goor bu baax moko tabax ci kërëm def ko ñepp mu ñetti classe mu jox ñuko ma sha Allah wax dëgg yalla dara ja jambatuñ fa dara ndax dañ ko tabax joxañu ko defal ñu fa suñu togu defal ñu suñu balak bor wër bu dié bu nek xalé dañ leen indi seen téré indi leen seen bindé kay indi leen seen book yool yépp ñu ko gaddu wax dëgg yalla am ben ciono bo xamné am nañ ko fa ma sha Allah xalé yit am nañu xamné jang nañ fi ba jéxal nañ am nañu xamné ñi ngay jang ba lu leen déssé bari wut am nañu xamné itam jang nañ way bala ñu jéxal fekk nañu genn yalla may leen jëkkeur ñi dem sey waaw lool daal mo dëgg yar yeen bi nga commencé jangalé fofu ren mo nek ñaar fukki at ak ñaar mo commencé jangale sene kunda ak legui ren mo ci nek ñaar fukki at ak ñaar wa deug yalla wa amna ñu xamna xale yu xamne jangal na len sey nañ ba amnañ dom ba sen domi ñi sa dara jere jang waaw lool mom amna ci yaakar bu baaxa baax wa deug yalla waaw
yalna yalla yok daara joju ndax ku ne xamna ne jangale yombut waxuma la gune go xamne guduna xamu dara ñu yëkëti ko tek ko sa loxo nga fexé ba def ci mom xam xam te yaakar na ne ben xalé kep nga jangal ko mu mukkal alquran rek nga ne la lo xamne ken xamul fayga num yam rawati na nga yor ñaar témir xalé yu tek de len jangal waye lolu yëpp ñu ngi la ci sante di la gëreem di wax ni oustaz kassisi ñu ngi koy jaajeufal di wax ne daaw gisoon nañ fi sa téway mu rafet lol ci gamu gi renen ñi gisaat nga téw kon ñu ngi lay sante rek di la gëreem di la wax ne ñu ngi lay bayyi bu guddi inshallah wala ba ngoon buñ démé ci conférence bi yenen waxtaan ñi gën koy jubal di la jërëjëfal di la jaajeufal baxna jërëjëf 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 way jërëjëf ba baxna